waaw ñu waxtaanaat rek si équipe nationale bi. équipe nationale bi sama gars yi affaire bi critique na de affaire bi critique na affaire bi neex na daal bëgg naa nag ñu waxtaan si dugg leen sama gars yi noonu gisee classement bi. noonu gisee classement bi ñu xool Aliou Cissé tàmm na di teg Edouard Mendy loolu kenn du ko werante jarul wax ndax kat performance yi muy def yëpp gis nañ ko man défense bi gisuma dara luñ ciy soppi xanaa nag sama gis-gisu bopp tey jii nii am nañu problème mooy Saliou Ciss demul te depuis ba ñu jógee Coupe d'Afrique bi ba léegi soo xoolee football ñu fi match bu nga xam ne am na compétition bu ngay teg latéral nga wane ne kii latéral bi war na laa jox li la Saliou Ciss doon jox boobu ba léegi amaguñ ko booy bi ñu mujjee teg mooy Jacobs booy bi instant yi dañoo am problème FIFA parce que nee nañu affaire de naturalisation di ñoo bëgg a andil ay problème sama xel bu gàtt andi na Moussa Ndiaye woo na Moussa Ndiaye booy bi moo ngi Anderlecht sur 20 ans la am Barça la nekkoon si équipe B bi sama gars yéen gis ngeen ne renfort boobu noonu mu def yéen kooku ñoroon na ñu andi ko man sama gis-gisu bopp man li ma gënaloon man mu woo Noah Fadiga ndax dugg na si groupe bi xam na groupe bi ba pare booy bi moo ngi niveau bu nga xam ne moo ngi football Reims moo ngi football France moo ngi football championnat di titulaire di football tout le temps kooku waroon nga ko mun a woo nañ jël affaire de papa affaire de Fadiga la sant ñu tege ko ne mais munoon nañ ko woo léegi nag ñu xool Moussa Ndiaye bu muy andi lu muy jox yéen seen gis-gisu bopp loolu xool ngeen ko lu ngeen jox benn bi mooy nag Sadio Mané nekkul si équipe bi sama gars yi Sadio Mané nekkul si équipe bi coow li bëri na mais ban classement lañ nar a teg ci kaw kan moo nar a andi animation bi ci kaw kan mooy jël responsabilité am parce que boo xoolee tey am nañu Ismaïla Sarr il est vif Ismaïla Sarr day daw Ismaïla Sarr joueur de couloir la day génn day daw mais Ismaïla Sarr ça fait un bon bout de temps pour man waroon na mën a jël responsabilité am parce que joueur bu nga xam ne match 90 minutes lu mu néew di nga am 2 occasions jël sa responsabilité bootal équipe bi tey daa jot Ismaïla foo mooy munti déggee tey daa jot nga boot équipe bi tey bu ñu mënoon dindi 10 bi jox ko keneen yow lañ koy jox donc tey jot na tey pour man Ismaïla Sarr joxe boppam. am nañu tamit benn faveur bu nga xam ne pour man faveur la mooy maanaam kii di Krépin Diatta buñ ko fàtte ndax kat Krépin Diatta ba ñuy dem Coupe d'Afrique Krépin Diatta dafa gaañu li dal Sadio Mané nii moo ko dal ba ñuy dem joueur yëpp lu ñu waxoon dañuy dem pour Krépin Diatta donc Krépin na fay naar bi xoromam na dem defal Sadio Mané li ko Sadio Mané defal na ko dem andil coupe bi kon donc Krépin am na responsabilité bu mag buy pesaar si moom Krépin tey mooy suñu Sadio Mané tey moo war a animer moo war a accélérer ndax loolu lañ ko xamee moom it waxtaan tamit delluwaat si waxtaan si Brésil man Brésil équipe bu ma ragal la man dama ragal Brésil personnellement te Brésil boo xoolee soo xoolee tirage bi Brésil daanaka mun nañu bokk yoon sama gars yi Brésil dafa complet partout Brésil moo ngi dem mondial ak 2 gardiens yu nga xam ne ku si nekk mun nga nekk titulaire Brésil moo ngi dem mondial ak 3 défenseurs yu nga xam ne ku si nekk mun nga nekk titulaire mais sama gars yi Brésil daa yóbbu Alves sans club la réserve Barça lay entraîner du ma ne Aliou Cissé cuune la mais doo ma ne Saliou Ciss 1 mois 2 mois yi mu toog mun na kaa tere compétir budul dara booy bi il est professionnel ñàkkul am na fenn fu mu nekkoon làkkatu fa di fa entraîner te bu ñu fàtte ne tamit Saliou Ciss mosuñ kaa dégg si dara nit ku noppi la bu nekkoon fenn di entraîner sax du ko xam ne da lay yëgal vidéo di la ko won day làkkatu mais kooku war na mun a am waxtaan ak moom mais munoo ñëw tëb rek écarter ko nii bu leen fàtte loolu Brésil daa yóbbu Alves 39 ans la am moom mag Saliou Ciss 39 ans la am amul club te da kaa yóbbu pourquoi pas Aliou Cissé mënul yóbbu un jeune donc loolu yëpp bëgg naa ngeen dugg ñu débattre si ndax waxtaan bi bëri na lool waxtaan bi fees na lool waaw mondial bi daal mondial bu nar a neex lay doon mondial bu ala dawme la nar a doon ndax si naar yi la nag te bu leen fàtte ne
mondial bi dafa am polémique avant moo commencé ndax mondial bi ba mu commencé européens yi commencé nañu andi fii non mondial bi lii tàngaay bi non parce que non pour lan ñun dañoo sonn lu tax duñu football mondial bi si tàngaay ñun ay nit ku ñuul lañu te ñun mondial bi ñoom si seddaay rek lañ koy football mais tubaab moo ñu gën a ñeme seddaay buñ ko ragal a wax tey ñun ñoo aye ba gars yi ñëw si naaj ba ñu dem football yi si naaj ba